asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen fàttali yéen a ngi ci sunu seen YouTube bi di njariñul doomu aadama TV di leen fàttaliwaat rek ngeen di wéy di abonné wu ndax dina ñu jàppale ci liggéey baax a baax tey like vidéo yi maam di ko aimé loolu tamit dina jàpp ñu dal vidéo bi ba nga xamante ni képp koo xamante ni rek loolu ñor na la boo duggee ci YouTube bi di ko seet dina mën nga am chance nga dajeek moom. waxoon nañ leen ci vidéo bi nga xamante ni moom la ñu passé ni dina leen indilaat vidéo boo xam ne képp ku am alal la mooy vidéo bi ñu doon waxee ku bëgg am xam-xam ni muy def ba am ko boobu lañ leen waxoon bi passé bii nag dañ leen indil ci li nga xamante ni ku bëgg am alal la waaw kay ku bëgg am alal nekkul nag lu yomb ndax maanaam xaw naa jafe trop nag ngir def ko waaye xam naa ne ku ko yàlla mën loo ba nga def ko incha allahu rabbi di nga am alal ndem neex na yàlla. waaw ni muy demee nag nii lay demee da ngay bind saaru baqara alif laam miim zaalikal kitaab ba saar bi jeex tak saar bi nag xaw naa gudd yombute bind boo ko bindee ba mu jeex nga daal di bind li ilaafi Quraysin saaru li ilaafi Quraysin moom jeex moom it danga koy bind 66 fois muy limu allahu moom ngay bind li ilaafi Quraysin bi boo bindee li ilaafi Quraysin bi ba mu jeex nga daal di boo pare nag danga koy def saafara xooj ko jàmb ko def ko saafara boo ko defee saafara ba pare nag da ngay wut aw nag ngeen déglu bu baax nag attentivement déglu leen ko bu baax aw nag ngay wut nga jël saafara boobu nga wëggee ko nag bi mu naan ko boo ko naanee ba pare danga koy yeew ba mu tuur ndox ba nag bi tuur ndox ba nag bi tuuroo ndox ba pare nag nga doog koo jël rend ko xam naa nag bu ne la nga toog ba mu tuur ndox du caagi ne danga koy yeew toog fa di ko xaar ndax loolu dina jël temps waaye maanaam boo ko wëggee ba mu màndi nga yeew ko foo xamante ndox tuuru fa dara tuuru fa boo dikkee fekk mu tuur fa ndox da nga xam ne tuur na ndox bu ko defee nga daal di koy jël daal koy rendi boo rendee nag woowu nga jël ko def ko ay saam yi moom tamit day bari li tax man leen yombut 66 saam nga koy def 66 saam loolu nag mu ndaw du ko def ndax juróom benn fukki saam boo ko bëggee def ci aw nag mu ndaw du sotti danga koy def juróom benn fukki saam nga daal di koy jël saam bu nekk nga saraxe ko boo ko saraxee ñu ngi ko saraxee jëfandikoo ko incha allahu rabbi ku ko def ni ñu ko waxee nem neex na yàlla di nga am alal loolu moo doonoon vidéo tay bi di leen waxaat rek comme ni ñu ko wax woon ci tàmbaliment bi ngeen di wéy di abonné wu tey activer cloche notification bi tey like vidéo yi ndax dina tax ñi koy wër ci YouTube bi di mën a dajeek moom waaw ñu leen di ñaan daal yéen daal ñu leen di ñaan ngeen di wéy di abonné bu baax a baax ci chaîne bi jërë ngeen jëf.